asalaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyoo fii ci Wassare Sport fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission Actu Sport ñuy ñëw nag ak Ligue des Champions yi nga xam ne ñu ngi ci cappaandaw yi ndax sànq rek la ñu jeexal li nga xam ne moom mooy les demi-finales mën nañ ne tableau finaliste yi fi mu nekk nii leer na. Bayern Munich moom mooy tase ak Paris Saint-Germain en finale dimanche bi ñu dëgmal mu nekk match boo xam ne danañ leen ko jàngatal ci ni mu gën a yaatoo pour ñu xam diggante Paris ak Bayern Munich ban club moom moo ci favori ci rencontre boobu mais yéen a koy jugé dañ leen di jox ay chiffres jox leen ay résultats bu ko defee ngeen jugé ba xam ana kan moo ëpp sens ci boobule final ana kan la ñu gën a yaakaare ne finale édition 2019 2020 bi dëkkam lay ñibbi ndax dana ñibbi Paris ndax dana ñibbi France ndax dana ñibbi Allemagne ndax dana ñibbi Bayern Munich loolu mbokk yi incha allah ci kanam dana leer léegi léegi. mu ngi noonu mbokk yi dernière demi-finale bi nga xam ne moom lañ doon suivre diggante Olympique Lyonnaise ak équipe bii di Bayern Munich gis nañ ni mu mujjee Bayern mujjee ko gagné par 3-0 mu nekkoon match boo xam ne répétition la li war a répétition mooy 2009 2010 Ligue des Champions yi en demi-finale dañoo amoon tableau bu mel ni tableau bi ñu amoon tey muy diggante Bayern ak Lyon boobu match aller ba Bayern da ko gagné match retour ba aussi Bayern da ko gagné au total Bayern gagné ko par 3-0 cette année-ci aussi ñu gis ne match bi presque noonu la déroulé certes amut aller amut retour mais nag résultat final bi 3-0 la comme 3-0 ya amoon en 2009 2010 kon foofu amut surprise aussi parce que ñu bari jàppoon nañu ne Bayern Munich day gagné Lyon. li ko waral mooy match bi nga xam ne Bayern livré na ko contre Barça humiliation bi nga xam ne humilié na ko Barcelone taxoon ñu njortu ne match bi Bayern du ci am ay complications et finalement noonu la demee Bayern mujjee gagné Lyon par 3-0 mu nekk match boo xam ne neex na am na enjeu bal bi daw na football nañu naxante aussi am na si. parce que gis nañ bataille bi nga xam ne moom moo amoon ci milieu terrain bi vraiment Bayern gagné ko mën naa ne à 90% mu nekk loo xam ne nii sax moom moo porté ay fruits am kon mbokk yi noonee la demee Gnabry moo dugal à la 18e minute ñëw doublé à la 33e minute mu nekk deuxième but bi ñu dem vestiaire dellu siwaat bi ñu ñëwee. ba à la 88e minute 2 minutes de la fin ñu gis Lewandowski ñëw dugal le 3e but mu nekk match boo xam ne noonu la déroulé 3-0 en faveur de Bayern Munich. final ba nag diggante Paris Saint-Germain lay doon ak Bayern ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen indil leen ay chiffres pour ngeen xam est-ce que rencontre boobu dana équilibré waaw wala déet est-ce que rencontre boobee dina am favori waaw wala déet. est-ce que rencontre boobee dina am koo xam ne danañ njort à l'avance ne moom mooy gagner trophée boobu parce que ñaari équipe yi mën nañ ne 3 derniers matchs yi nga xam ne joué nañu ko benn bi en 2018 la beneen bi en 2017 la wala ñaari en 2017 la mais gis nañ 2017 Bayern gagné Paris Saint-Germain par 3-0 loolu Ligue des Champions la woon. International Champions Cup aussi gis nañ Bayern gagné woon Paris Saint-Germain par 3-1 mais. gis nañ aussi Bayern ci en 2017 Bayern gagnéwaat Paris par 3-1 donc foofu bu ñu xoolee dañuy gis ne Paris en 2017 la gagné Bayern par 3-0 en Ligue des Champions aussi en 2017 Bayern gagné ko par 3-1 loolu li muy firndeel rek mooy match aller bi Paris da ko gagné par 3-0 retour ba. Bayern gagné ko par 3-1 mais en 2018 bi nga xam ne mooy seen confrontation bu mujj ci International Champions Cup foofu gis nañ ne Bayern moom moo gagné Paris Saint-Germain par 3-1. léegi nag jàngat bi ñuy def mooy jukki 20 derniers matchs yi nga xam ne Paris joué na ko toute compétition confondue ak Bayern aussi ci 20 derniers matchs yi nga xam ne joué na ko
toute compétition confondue bu ñu njëkkee ci Bayern Munich 20 derniers matchs yi nga xam ne joué na ko am na ci 20 victoires 0 match nul 0 défaite mu nekk parcours 0 faute sans faute ci 20 derniers matchs yooyu joué na ci ay matchs Ligue des Champions dugal ci 19 buts joué ci ay matchs championnat Bundesliga dugal ci 36 buts joué aussi ay matchs Coupe Allemagne dugal ci 6 buts joué ci benn match amical contre Marseille dugal ci benn but mu nekk 20 derniers matchs yi nga xam ne Bayern Munich joué na ko ci 20 derniers matchs yooyu ci seen pointe d'attaque bi dinañ ci ñëw ba xam bu ñu comparé équipe bu Bayern bi ak équipe bu Paris bi côté offensive ana kan moo ëpp ay sens bu ñu comparé aussi équipe bu Bayern bi ak équipe bu Paris Saint-Germain bi ci côté défensive kan moo ëpp ay sens. mbokk yi bu ñu demee ci Paris Saint-Germain aussi ci 20 derniers matchs yi nga xam ne joué na ko ci toute compétition confondue dañuy gis ne 17 victoires la ci am ci 2 matchs nuls am ci benn défaite ci 17 victoires yooyu joué na Ligue des Champions 4 matchs dugal 8 buts Ligue 1 joué na ci 7 matchs dugal 25 buts Coupe de la Ligue joué na ci 2 matchs dugal 3 buts matchs amicaux yi am na ci ñaari matchs dugal 14 buts Coupe de France aussi def na ci 4 matchs dugal 14 buts loolu mu jox ñu benn total de buts yoo xam ne toll na ci 68 buts yoo xam ne marqué nañu ko 15 buts yoo xam ne encaissé nañu ko donc boo comparé ñaari équipes yi comparé Paris comparé aussi Bayern ci seen 2 wala 20 derniers matchs yi nga xam ne def nañ ko da ngay gis ne équipe bu Bayern bi moo ëpp wala résultat am moo gën a baax parce que 20 matchs la def 0 défaite 0 match nul 20 victoires Paris def 20 matchs 17 victoires 2 matchs nuls benn défaite léegi bu ñu ñëwee ci côté but xool nombre de buts marqués ak nombre de buts encaissés aussi danañ xam ban équipe moo gën ay résultats Paris Saint-Germain ci 20 matchs yu mujj yi marqué na 66 buts encaissé 15 buts Bayern Munich ci 20 derniers matchs yi marqué na 52 buts encaissé 12 buts foofu lañ fa mën a jàngate mooy ci côté offensive gis nañ ne Paris Saint-Germain moo gën a baax résultat parce que 66 buts la marqué contre 52 bu Bayern Munich mais ci côté défense aussi gis nañ ne défense su Bayern bi moo gën a taxaw défense su Paris Saint-Germain bi parce que Bayern encaissé na 12 buts Paris encaissé 15 buts boo xoolee foofu da ngay gis ne Paris ci côté offensive moo gën a baax Bayern ci 20 derniers matchs yi ñu jóge ci côté ligne défensive bi aussi Bayern moo gën a baax Paris ci 20 derniers matchs yi nga xam ne nii moom la ñu jógee. mbokk yi bu ñu comparé aussi ci côté lucidité dañuy gis ne joueur Bayern yi ñoo gën a lucide devant les buts que joueur Paris Saint-Germain yi parce que tey mën nañ ne ci côté Bayern en Ligue des Champions Gnabry dugal na 5 buts Bundesliga dugal na 3 buts Coupe Allemagne mu dugal benn but match amical mu dugal benn but Lewandowski dugal 6 buts en Ligue des Champions 11 buts en Bundesliga benn but Coupe Allemagne Kimmich dugal benn but Ligue des Champions 3 buts Bundesliga ak benn but Coupe Allemagne ñeneen ñi ci des ku ci mel ni Zirkzee dugal na 2 buts en Ligue des Champions 2 buts en Bundesliga Goretzka dugal na 2 buts en Bundesliga Thomas Müller dugal na 2 buts en Ligue des Champions dugal 3 buts en Bundesliga Benjamin Pavard dugal 2 buts en Bundesliga Davies dugal 2 buts moom aussi en Bundesliga Coman dugal 2 buts en Bundesliga Cuisance dugal benn but en Bundesliga Perisic dugal 2 buts en Ligue des Champions Tolisso dugal benn but en Ligue des Champions loolu bu ñu ko xayma dañuy gis ne ki ëpp li mu dugal ci équipe bu Bayern bi mooy Lewandowski dugal 20 buts ci Ligue des Champions Bundesliga Coupe Allemagne toute compétition confondue ci 20 derniers matchs yi nga xam ne joué nañu ko 20 buts la ci Lewandowski inscrire ki ci topp di Gnabry inscrire 10 buts moom aussi ci 20 derniers matchs yi nga xam ne moom la ñu génn Thomas Müller le troisième dugal 5 buts ci 20 derniers matchs yi nga xam ne moom la ñu jógee contrairement à Paris Saint-Germain parce que foofu dañuy gis ne ñoom aussi ci 20 derniers matchs yi ñu jógee Marquinhos a marqué 6 buts Kouassi 4 buts Di Maria 3 buts
Juan Bernat 2 buts, Choupo-Moting 2 buts, Neymar 8 buts, Mbappé 12 buts, Ender Herrera 2 buts, Sarabia 9 buts, Icardi 5 buts, Idrissa Gana Gueye 1 but, Cavani 2 buts, Thiago Silva 1 but, Thibaut Kerrer 1 but, Kurzawa 1 but, Paredes 1 but. Donc boo ko xaymaa dalay jox Mbappé moo fa ëpp li mu dugal ci ay buts ci 20 derniers matchs yi ñu jógee te 12 buts la inscrire. Sarabia aussi moo ci topp 9 buts la inscrire, Neymar moo ci topp 8 buts la inscrire. Mais loolu li muy firndeel wala bu ngeen dégloo chiffres yi bu baax da ngeen di gis ne mën naa ne les Bavarois ñoom ñoo ëpp li ñu dugal ci ay buts, ñoom ñoo gën a lucide devant les buts parce que fi Mbappé dugalee 12 buts foofu Lewandowski 20 buts la fa marqué. Fi Sarabia marqué 9 buts, Gnabry 10 buts la fa marqué. Mais fi Müller marqué 5 buts, Neymar 8 buts la fa marqué. Donc au total ñu gis ne ci côté offensive Bayern Paris moo ko gën a taxaw, mais ci nombre de buts marqués tey foofu la ñuy gisee ne Paris moo ko fa gën a taxaw. Mais bu ñu xoolee ci individualité joueurs yi nga xam ne ñoo marqué les buts dañuy gis ne Bayern ay joueurs am ñoo gën a efficace, ñoo gën a lucide devant les buts. Mais ci côté défensif aussi dañuy gis ne Bayern moom moo gën a taxaw parce que ci compétition yi ñu jógee ci match yi ñu jógee ci 20 derniers matchs yi dañuy gis ne li Bayern encaissé ci ay buts moo gën a néew ci li Paris Saint-Germain encaissé ci ay buts. Mais bu ñu xoolee aussi ci côté lucidité wax nañu ko Bayern moom moo gën a taxaw, mais ci côté constance aussi match yi nga xam ne disputé nañ ko te amuñu défaite Bayern foofu moom moo gën a taxaw. Donc au total dañuy gis ne pourcentage bi li muy joxe Bayern favori à 60%, Paris Saint-Germain favori à 40%. Donc loolu la chiffre yi di joxe, mais nag du tee ngeen xool yéen aussi seen jàngatu bopp, ngeen xool ñaari équipe yi, xool aussi seeni fort ak seeni faiblesse, xool aussi seeni atu ci rencontre bi nga xam ne nii moom la ñu jëm. Mais am na beneen aspect boo xam ne du ñu ci xuus du ñu ci dugg muy l'aspect psychologique. Aspect psychologique bi mooy lan? Mooy Bayern mën na gën a nekk à l'aise ci final bi nga xam ne moom la jëm parce que final Ligue des Champions jaaxalu ko. Mais tey mën nañoo gis ne Paris Saint-Germain pour mu nekk à l'aise ci final boobu dana xaw a yéeme ndax c'est une première dans l'histoire mu accéder en finale Ligue des Champions. C'est une première dans l'histoire mu accéder en demi-finale Ligue des Champions. Yàlla def mu génn ca ak jàmm ba dem en finale. Donc enjeu bi mën nañu jàpp ne ci côté Paris moom lay ëppee, mais loolu beneen affaire la moo tax du ñu ci xuus. Mais aspect psychologique bi ban équipe moom moo ci gën a nekk à l'aise loolu dañ koy bàyyi ak mbokk internet yi ñu mën koo commenter ci suuf wax ñu ana kan moo ëpp ay sens ci bile rencontre ñu dëgmal. En tout cas dimanche la finale Ligue des Champions, finale bu historique, finale boo xam ne nii finale de tous les dangers lay nekk. Finale de tous les dangers parce que ñaari équipe yi xamante nañu, ñaari équipe yi yàgg na noo mosante, football nañ ku ci nekk xam nga lan la sa morom di liggéey. Mais aussi ñu gis équipe bu Paris bi gis fa ay allemand, gis équipe bu Bayern bi gis fa ay français, donc mix bi am na, xamante nañu seen biir, yàgg nañoo daje ci ay compétitions yu mel nii rawatina ci Ligue des Champions, mais c'est une première en finale Ligue des Champions. Jërë ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen indiloon tey seen Actu Sport ñu leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen i jàngat ndax bëgg nañoo ñëw indil leen leneen ci Ligue des Champions 2019-2020 bi ñu jógee ana ñaata but la ci les Parisiens marqué, ñaata but lañu ci encaissé, Bayern aussi la même chose ci côté bi marqué ak ci côté bi encaissé. Jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah.